salaamaaleykum chers téléspectateurs BNTV Sénégal nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax yaakaar naa ni nag jamono ji ndogu ngeen ba noppi ndaka jamono ji bu ngeen ndogo ba noppi yéen ngi escorté seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal saa su ne nag comme ni ma koy defee rek ñaan na leen jàmm ak salaam sutura ak tawféex ak taysiir di leen wax ni nag seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal jamono ji tembe bu dooree tubarkàlla yéen ngi taal yokku ma nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi di leen ñaanal te di sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax nuyu ñi nga xam ne ñi ngi si la l'hôpital yi yàlla fëggal leen seen bopp bañ delluwaat seen njaboot nuyu ñi nga xam ne tubarkàlla ñi ngi si dencukaay yi saa su ne nag ma ne defkatu deli yi dongu neewuñu fa ñi fa nekk nag yàlla leen yàlla sàmm ba génn leen ba leen fa yóbbu di leen fa yóbbuwaat seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal yaakaar naa ne nag plateau bi mooy doon suñu mujjantal ba déwén ak jàmm incha allah di wax ni nag yaakaar naa ni boobu ba léegi li ñu leen doon indi neex na leen waaye bii nag tubarkàlla moo si daal di raw ndax plateau bi dafay spécial saa su ne nag ma siy feggoog samay natongo waaye ñii samay oustaz préféré lañ ñii samay baay lañ Haj Bàcc Masamba bu Baye Jili Mbàkke borom léegi-léegi chéri madame wàcc tubarkàlla mu nuyu ko ziar ko Haj Babacar Ndiaye mu Cheikh Seydi Aboubacar mu sell mi tubarkàlla comme ni mu ma ko imposé ma nuyu ko ziar ko bu baax a baax oustaz la si li mu doon waaye jàmbaar la si li mu doon ku bëri xam-xam la waaye ku bëri valeur la ma nuyu ko ziar ko di leen wax seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal directeur de production Haj Bàcc Haj Masamba Ba mu baax mi bopp la jëri tukulal alada si lu frère rek dëgg-dëgg moom la bàyyi nuyu naa la ziar naa la. maa ngi lay fay sama doom. Sasa tey sañ de. waaw tey de Lamfal Couture moo fi ñu daal di ñëw jaaraat rek. ak rasulilaay. Samba ba di ma ko nas sànq nag ma ne ko waaw dee ko jël sama rakk ji. papa dafa rafet. waaw turandoo sëñ Amdi Modou Mbende moom moo jaar fii. ñëwal na la de sama papa moom la ko tuddee. ñëwal na la de papa Lamfal Couture di béggewaat rek. waaye sañ sa bàq lu yaram ma koy dégg. da ngaa dégg nag daana ko def dafa posé woon nag waaye fi nekk nii reprendre na. bii nii nee na moom day ànd ak ñun cant gi ba waaw. na ma si defal bu jigéen. jeex na bii nii na ma si defal bu dafa ci sasa kon laa ci Grèce bu ko defee rek bu ànd ak yow ci événement yi baax yi. incha allah acca di nuyu kon di sant rek di jaare suñu mbokk yi xam te ne ñi ngi topp ci BNTV Sénégal di jaare xalif général de Mouride muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ziar baax di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér di noonu lañu jaare bépp xalifa général rek ci réew mi ñu ngi lay ziar di la ñaanal suñu borom yàggal leen fii te defal leen wér nag ak wér sëñ Babacar Sy Mansour waaw di koy ñaanal moom it rek mu gën a wér ndax dañu dégg tawatam te xam naa ne ñooñu ñu baax lañ ci réew mi kon sëñ Babacar Sy Mansour ñi ñaan rek sa borom wéral ko te yàggal ko fi loolu tànd ak nag tawfeex noonu la ñuy jaare suñu buntu ci kër si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Baye Jili Mbàkke borom léegi-léegi borom Touba Ndamatu ñu ngi koy bégg baax sa di wax rek kon mbokk internet yi dañoo sojoon nag moo tax waaye dawuñu woon dégg naa oustaz doon ma sànni xeer waaye man xam nga papa lu la waaye waxal sa ginnaaw maa la koy fajal non bàcc déglul baat bi ndax sens la wala rek waaw déglu baat bi ndax sot bi des na sama papa ba léegi xam nga ni sot bi dafa des mais jàmbaar la non bàcc ñu yow ko noppi rek maa lay wax Masamba ba xam naa ne baat bi sens la waaye rek ba tey yow bàcc yi damaa soj ñu feebar ñëw say si sama papa dafa feebar kon fa la ñëwoon ma ne da doon noppalu xam nga ni benn fan dong la dikkut waaye xam nga ni boo xoolee sama kanam papa bi xam ne dafa oustaz ñaata fan la daw daal moom am na 2 semaines bu jéenam 3 semaines ma ngoog 3 semaines nga naan 2 semaines man moom wax naa la dama doon ñetteel laa war kon jeex na ma ngoog man ma maa ngi woon ci roq bi waaye di sant baax a baax borom bi subhanahu wa taala ndeysaan nag ñu daal di jugaat nag ba ñëwaat ci liggéey bi ànd ceeg yéen nag macha allah nag di leen jaajëfal nag baax a baax di wax kon rek ma ngi doon seen plateau koor tey nañu ko suñu doom yi daal tojal nag tey lan la ñu war a waxtaane incha allah ba jógee si Haj Bàcc Masamba borom rubrique cant gi tubarkal dañuy dem si sama waa ji Haj Babacar mu Serigne Babacar Sy mu sell mi oustaz de tous les temps tubaarkalla a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli boo ko ñuy seetaan fii ci BNTV tubaarkalla biir réew ak bitim réew ngeen ciy ànd ak seen wóllëre Babacar Ndiaye tubaarkalla ak suñu technicien bu ñaawul bi te jàmbaar te sawar disponible ndeysaan te mën liggéeyam wallaay Bàcc Masamba macha allah daa mel ni fi am kon ñaari Bàcc Masamba waaw Bàcc Masamba Baye Fall bi tubarkalla Bàcc Masamba directeur de production wallaay Bàcc Masamba technicien wallaay ak Sassa la tigresse de la bande FM waaye la tigresse tubarkalla la présentatrice hors pair non yow lii dañ la kaa war a wax wala yaa ko wax sa bopp lan mooy loolu Sénégal xam nga dañuy bàyyi ba nga làq ñu waxal la lu baax léegi man nag si bi may dund laay xool sama bopp lu baax laa kenn di ma ko xool maa xool ko sama bopp Sassa kàddu gaa ngi noonu ba kàddu gi ñëwaat Haj Babacar Ndiaye bu Cheikh Seydi Aboubacar tubarkalla sas préféré balla nag temps yi sa nawle dafay daw rek waaye yàlla baax na am na gis ngeen ku ma dàq daw ku ma dàq ñàlli
say su ne nag li ma leen di wax rek rëbbkat boo gis koy fexali mbokkam waaye nag tubaarkàlla kii ram di la bokk ba mi oto da lay daal di yóbbaale suñu sponsor ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge boobu ba léegi suñu plateau koor ba tey ñu nekk si cappaandaw bi amuñu seen fay soo depuis fashion centre commercial Touba marché Zang Tako création la reine du foulard kër Massar Medoune création Sicap Mbao Fallou Ndir boiserie Helcom Lamp Fall si si Abdou Ndiaye Baye Fall Thiaroye Gare Fatou Kiné Ndiaye complexe Serigne Fallou Couture ñii nag saay su ne ñoom la ñuy àndal seen plateau koor waaye samay sponsor officiel ñi nga xam ne boobu ba léegi tubarkàlla ñoo nekk sama table bi mu rafet loolu yanji mu nekk café Touba cant gi nekk café gu sell café gu wóor café gu baax tubarkàlla café gi nga xam ne boo ko naanee dafay mel ni yaa ngi biir Touba toog waaye nag liggéey bay jaar yoon boo xoolee sachet yi xool paquet yi nga xam ne tubarkàlla liggéeyuñ ko liggéeyu como liggéeyuñ ko liggéeyu cuune café Touba cant gi sell na wóor na neex na man mii maa ko ñam te man mii maa ko xam te Oustaz Babacar dëgg-dëgg xam na li may wax waaye nag bu ñu demee si waa groupement Kay Baax ñi nga xam ne produit local rek la ñuy def ñoom consommé local la ñu daal di woote njiit ba nag di suñu yaay pendawaat du ñu ziar ko bu baax a baax moom ak waa groupement Kay Baax yi seen plateau koor ndax tey dafa spécial si li mu doon mooy spécial na waaye nag tubarkàlla tey dañoo bëgg waxtaan bi nag day daal di jublu ñu ngi jëm si korité ku ne koor ba yegg si jeexantalu koor da ngay ñëw tubarkàlla si korité nag ak fere yi mu laaj waaye nag dañuy duggaale tamit si murum koor muy zakat ñi nga xam ne tubarkàlla ñi nga xam ne wuute nañ ko Oustaz Babacar tey moo leen koy faram-fàcceel nafaral leen ko ba mu daal di leer ku nekk xam fi nga war a jëm waaye ku nekk xam tamit lan moo indi korité ak rakka yi ñaata la ak tubarkàlla nan lañ ko war a defee Oustaz Babacar mu Cheikh Seydi Aboubacar tabaarkàlla soxna Sassa soxna Aïcha sëñ Bàcc Massamba ñu ngi lay ziar tabaarkàlla waaye da nga dugg ci point bu am solo sëñ Bàcc baatu muuru koor baatu muurum koor baatu olof la koo dégg kii xam ne dafa soj non poussière bi mën na ko non poussière ba yooyu ak café Touba gu fort gi mën na ko dugg di non café gaa ngi xeeñ café gaa ngi xeeñ ay micro bi mu yor yooyu yëpp micro bi daa am poussière non ak micro bi day xeeñ parfum ban parfum la xeeñ xaw ma gisoo mi ngi noonu voilà soj yi ay kii yàlla baax na wala yére bi mu sol loolu mën na koy mën na koy faraxat yére bu bees tàq non yére ko ñëw oustaz yàlla baax na Njaay aja muurum koor baatu olof la baatu olof waaw bala ngay ñëw ci muurum koor da ngay wax ne dafa am stage bu ñu doon def stage bi mu ngoog tabaarkalla waaw ndax sama baay bàcc yi demoon nañu leen si imam Gueye waaw mu am lu ñu si lu mu ci leeral xam naa si waaw tey boo déggee boo si kanam tuuti nañ ko teg incha allah daan ko teg mu ngoog xam nga wàllu tey stage bi mooy dañoo hospitaliser ñun ñëpp weeru koor nag moo ñu hospitaliser mooy damaa bëgg ngeen toog 29 jours ñu xoolal leen seen yaram bis bu ngeen gisee weer wi rek man li weer leen ngeen dem lu am solo bis bu ngeen gisee weer wi rek ngeen wax ne ma gis nañ weer wi ma libéré leen man médecin bii di Ramadan ngeen dem jamono bii nag médecin bi mi ngi ci ak ñun tàggoo ci fukki fan yu mujj yi ñu ciy wër laylatul xadr Aïcha bi mu laajee yonent bi ne ko kañ la laylatul xadr mu ne ko wër leen ko ci fukki mujj yi waaw wër leen ko ci bis yu tool yi Cheikh Ahmad Bamba jàpp fii Alaaji Maalik jàpp fii moo tax bu yomal xayaamee waa Sénégal gépp am laylatul xadr Cheikh Ahmad Bamba bu nappee waaw Alaaji Maalik napp waaw gaa yi dañ koy jàpp te li Cheikh Ahmad Bamba di jàpp même bu Alaaji Maalik jàpp bu Cheikh Ahmad Bamba jàppee Sénégal day raw même bu Cheikh Ahmad Bamba jàpp bu Alaaji Maalik jàppee Sénégal day raw te ñoom ñaar ñëppay jàpp ndax yërmande la moo tax wallaay waaw léegi yonent bi ne dañ koo nëbbu ci fukk yu mujj yi gis nga suñu ne woon su yonent bi waxoon ne exact 27e jour bi la waaw mu leer sama classe gi kenn du or normal ak man comme guddi la goo xam ne loo ci ñaan mu nangu wallaay
kon gars yi dañuy dëngal rek ba bu jour 27e jour rek ñu rek la ko dem ok ku dàq indi sa kurus nga ne kii la ku dàq indi sa kurus sa jaada léegi yàlla bëgg ñu fonk weer wépp moo tax mu denc ko fi mu toll ne àjjuma am na waxtu woo xam ne ak heure boo xam ne seconde yoo xam ni lu mu tombatee nga ñaan ko ci rek mu nangu ci àjjuma macha allah ñu làqaar ko ci waxtu bi su nekkoon gars yi kenn du julli àjjuma dañuy xaar ba waxtu rek nga ne yàlla li ma julliwul baal ma ko léegi xaaral noonu la mel stage bi nag mooy ñi nga xam ne yàlla dogal na seen làmmiñ muccoon na ci yàq deru jàmbur seen bët yi muccoon na ci xool lu xaraam seen tànk yi yaru na ci bañ a dox lu bon bul dox luy baax lu yàqal bàcc maasamba bul sol sa dàll yu mukk ngir BNTV fay sa làmmiñ yu bu ko génn mukk wax lu ñaaw ci BNTV sa bët yi bu ko xool mukk ci luy jëmale BNTV ginnaaw sa xol bi bu ci denc mukk lu ñaaw ngir BNTV yàlla na ñii de qualifié nañ yéen ñi qualifié nag damaa bëgg ngeen ñëw ñu jox leen seen cadeau médaille d'argent médaille de bronze fépp fañ ji jullee korite lañ ñu koy jox ndeysaan comme li ci imam bi wax fañ jullee korite lañ ñuy jox suñ cadeau koor gun muur nag mooy or ba ngoon ba weer bi dee te joxe woo asakay muuru koor kooku mooy sangu nga ba set te soloo yére doo génn boo joxewul muuru koor mooy dangaa sangu ba set ñëw taxaw ci sa néeg te solo goo benn yére doo génn set nga nag waaye doo génn lu tax dangaa muur wut dangaa solu ay yére léegi koor gu solut yére mooy koor gun or ba jeex tàkk nga lànk bañ a joxe muuru koor mooy sa koor gi comme solut yére du génn léegi boo ko muuree nag mu génn ñu tuddee ko muurum koor gi léegi muuru na macha allah baatu olof la loolu la xanaa xam naa bala ñuy comme dañ ci am rubrique boobu war ci jël Serigne Makhtar Gueye imam ci wàllu muurum koor ak jullik korité luy sabab beeg ak nan la ko julli war a defee waaye oustaz comme yow yaa ñu dimbale rek ni ko sama doom ji di waxee sasa ci jëm ci wàllu laylatul xadri maanaam lan moo ci woote fu jullit bi nga xam te ni wóor na ba nekk ci fukki fan yi mujj yi ci muus bâtiment sàmm mooy ki nga xam ne bis bu nekk mu leen la xadar day daje ngóor sa ci fukki yi mujj yi bis bu nekk defal leen xadar loo yàkkamti bala ngay nelaw jàppul ñaar raaka daan ne yàlla ñu jéggal yàlla ñu suturaal yàlla mu may nangam ba mu jeex nga tëdd bu la neexee doo julli benn raaka ñaanal rek du ci farata bu la neexee nag nga julli ndax tuyaaba la mais di ci yoon bi santoon na Aïcha moom def na ko Aïcha moo ne ko comme nee nga nañ ko wër ci fukki yu mujj yi mu ne waaw mu ne ko su ma demee ba am yaakaar na tey jii la lan laay def comme tey suñ li ñu Cheikh Ahmad Bamba wax lu ñu Alaaji Maalik wax li keneen wax kon da ngay yaakaar ne kon tey la ñu baas ñu ne tey la xadar tijaan yi liñ koy waxee wala ñu tey la xadar murid yi yaakaar nga ne tey la yonent bi ne Aïcha da nga naan allahumma eyow yàlla innaka naka yow day afuwun yaay aji jéggale ci tuhibbul afwa te ku bëgg di baale nga nag fa afu anni yàlla nag ma baal am nañu naan allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa afu anni allahumma ay yow buur innaka naka yow day afuwun yaay aji jéggale ci karimun ku tedd nga fa afu anni yàlla nag ma jéggal yonent bi daal ne Aïcha guddi Laylatul Qadr nit mënu cee wax lu gën a rëy lii. waaye comme ni nga ko waxee noonu nit moom c'est forcément rek mu waxee ko baatu arab yàlla dégg wala na mën na ko waxee ne ko yow yàlla yaay buur yaay jéggale yàlla ma jéggale waxee ko olof jeex na tàkk ndax yàlla laa koy lu jël comme ça ma dimbale ci classe Pape Dem gi rek Serigne Gueye xam nga sa baa ji sa mu ko wax tey boo ko bëggoon a wax tey jaara boo jox 1 million sax du ko wax tante ji tante ji mooy na koy kii bi toog ceeb bi mooy bu ko waxee day daanu day daanu xale bu ndogoy gi boo ko waxee daanu da ngay daal day daal te boo ko waxee allahumma af nga ne afu lan nga ne lan c'est ça bii bi laay topp af bi ay topp naa
xam nga ba waaye nag oustaz foofu moom lay wax naan jullit warut a rëy maanaam comme man mi di wax ak yow nii yenn yi bi ma doon jafe ci wàllu yu mel ni jullit it ak yooyu damay woo ko mel ni Serigne Mbaye Sall jëriñ suñ mag suñ jëriñ moom mooy suñ jëriñ daayira mi taxaw saxaada ba fële ca caaro yi nga ne nag macha allah su ma amoon lu ma lënt tuuti rek damay oyof woo ko téléphone ne ko bis nangam bi yow lan laa ci war a def ak wax lu bokkul ak nangam parce que comme mbir yi daa yaatu ma ciy dimbale rus ma koo laaj nag bu waxee may bind par benn sama téléphone wala sama biir fooy su ma paree toog di ko nafar ba mokkal ko ba ñëwee rek ma jéem ci jaar waaw na ko def loolu ngeen nafar moom la yonent bi waxoon ne atlubul ilm walaw bi siin da ngeen wut xam-xam doonte da ngeen dox ba siin ñu wax la benn moom nga ñëwaat benn la am xamu ñaar jar naa jàngi ba siin dem dox ba siin kay dox ba siin amuñu ko oto da ngay dox fanaan ko yenn léegi boo jógee Sénégal fii war a dox ba siin ñaata ngay am nga àgg waaj ne la bis ñi nga ne bis ñi bisiwaat yem ca bus waa nga demaa mun a la laahi nga ñëwaat nee na wuti xam-xam jàmm léegi boobu laa nag far lu toll ni guddi lay na xadar wala weeru koor ci sa diine comme ni ñu ko waxee allu imam nangam laa bëgg ku ma ko wax sama diine bu tolee comme leer nañ wala mu envoyé ko léegi xam ne njàng bi jàppale envoyé comme SMS WhatsApp appel yaa xam ba mu leer ci sa bopp foofu kon ma dugg dem si partenaire rek ma dugg benn question si oustaz li nga xam te ni mooy laylatul xadr bi wax nii loo ciy ñaan rek suñ borom mën na la ko defal ndax bokk na ci classe PAM bi nga xam te ni maanaam bu ñaanee tey ci laylatul xadr bi ba ca ginnaaw suba wala ba koor gi jeex rek mu tàmbaliwaat xaw ma nu nga xam ne dañ defaat station xaw ma saison bi ubbi na xaw ma naan bu koor ñëwaatee laylatul xadr mu defaat noonu ndax loolu dana tax ñu ko koy kii wala yàlla moom loo mënta def ci diggante bi mën na la ko baal waaw xam nga yéen bi nee na diggante julli juróom ak julli juróom day far bàkkaar yi dox ci diggante bi maanaam boo jullee tisbaar xaw ma suba nee na diggante suba gi ak tisbaar bi suba gi effacé na loo def ci diggante bi avant tisbaar nga julliwaat tisbaar mu ne tisbaar bi effacé loo def ci diggante tisbaar bi takkusaan nee na nga julli takkusaan Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na takkusaan bi effacé diggante foofu ak timis nga julli timis effacé diggante bàkkaar yi dox si diggante timis ak gée nga julli gée mu effacé diggante bàkkaar yi ba fay mu ne salawaatul xams wa salaatul xams yawmul jumaa wa yawmul jumaa nee na nga def ko noonu ba julli ajjuma jot ñu baalaal la bàkkaaru comme julli nga ajjuma dem dox see tànk julli ajjuma bàkkaaru diggante ajjuma jëlee ba ajjuma ji amaan nga sama nee na nga di ko def ba weeru koor jot ñu baal la bàkkaaru weeru koor ndaaw ba weeru koor bi ñu ngi koy lijjanti dossier boobu nag guddi lay doon xaar waaye même ki nga xam te nii moom mooy xam nga fi du tax la question bi waaw mooy kii def na moom suñu borom moom kenn xam nu mu toll waaye est-ce que classe PAM bi nga xam te nii laa day def moo ko tey maanaam tooñ leer na ko day tooñ te bu jéggulat bi subaa day tooñaat kooku bokk na ci loolu wala na ci sourate Nisaa yi ñoom la yàlla wax ne ñi nga xam ne dañooy tooñ waaye bi jëxaale ci nee na ñoom dañoo xamutoon tooñ ñuy tooñ di tooñ ba mu yàgg ñu jàpp BNTV yem ci oustaz Ball oustaz Ball lay wax kuy tooñ yàlla lu ko yàlla def ba pare tudd tooñ ñam mu daal di dégg tooñ yi maanaam ku njaaloo ñi leen lay def moom mu jàpp oustaz Ball ci BNTV dégg li yàlla wax ci ku njaaloo nu lay def te fekk na boobu moom mi ngi daan def moom mi ngi daan jàll mbaa muy sàcc moom mi ngi daan jàlloo mbaa muy sàcc mbaa muy fen mbaa muy jëw mbaa il a extra mu dañ te nag affaire bi nag kii dox taxaw jot na lii di ci yàlla wax ba mu àggee mu julli ñaar raakaam moom sell daal yàlla bàyyi na tuub danañ wax tuub baat bi mooy taaba cosaan mooy taaba mooy waa ji delluwaat nga kër yàlla dafa waa ci biir boobu mooy waa ji dëpp na da nga doon jëm xal bi di raam ñu for la indiwaat la ci fi nga jógee muy sa yaay kon fa nga doon dem taaba dëpp nga léegi nag kooku dëpp yàlla mu ne ko tuub ji baatu baal ma rek yàlla ne doxul na baal kenn ci sa question baal ma rek
yàlla mooy loolu daa yomb. dama lay topp. ba xam. topp gi mooy bu occasion bi ñëwaatee nooy. macha allah. jërëjëf Hadj Babacar. bu occasion bi ñëwaatee. ndaw si ñëwaat na. ci heure ba mu ñëwaat. waaw mel na meloon. nga làbbale ndax nooy defaat. nga làbbaliwaat yàlla mu ne kon nag li nga ma waxoon ne baal ma. ma nga fay tege jëf-jëf ma nga fay tege. jërëjëf Hadj bu Babacar ñëwaatee occasion bi ñëwaat nga rate ko. occasion bi ñëwaat nga rate. waaw occasion bi fen ñëwaat nga rate. occasion sàcc ñëwaat wéetaat nga loo mën a jël. waaw for portable jàmm kalpeb jàmm. nga fexe ba gis borom yàlla waaye daa mel ni tuub na nag. léegi nag soo ca saxee nag ba bàyyi ko yàlla mu ne léegi waxuma ne sax baal naa la waaye ulaa'ika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaat. lépp loo mas a sàcc wala lépp loo mas a njaaloo yooyu nga def leen. cuub naa ko génn ko mu nekk ay tuyaaba. jërëjëf. yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaat mooy changé naa yu bon yi. def naa ko yu baax léegi tegal ko. tegal foofu sa baaraam ma dem seeti partenaires yi. léegi nag kii dama ko ñëwaat nag kii dama ko ñëwaat nag yàlla nee na ñu ñëw ma jotu baal leen. tegal noonu sa baaraam ma dem seeti partenaires yi si Bayen TV ñëwaat léegi seen plateau koor. ñu ngi lay ziar naka coono yi ba am nga tawfeex. alhamdulilah borom BNT TV. Sénégal ñu ngi fii di jaay tusi ñu fiy jaay jàllaabe yu am maanaam yu am solo jàllaabe gis nga ko. macha allah qualité boo fi bëgg am na fi si jàllaabe. waaw moom lu waay bëgg bu góor ak jigéen yi ma sol ak yeneen ñu ngi fi doon ci bëgg rek am na si Lamp Fall. weeru koor bi di ñëw nga xam ne weeru ngëneel la moom mu andil ñu ay jàllaabe yu yanj Abdou Ndiaye mën nañ xam fii mooy fan ak nga joxe adresse bi ak wax lan la client yi mën a xaar. waaw client yi moom nañ ñu mën a xaar si weeru koor gi moom ku ko gis xam ne moom wax dëgg yàlla ay jàllaabe suñ demee ba ci koor gi jeesneer la fa yaa ñoom daal wàllu koor gi loo bëgg am na fi. vax si cuub yeeg maanaam wàllu tisi moom soo ñëwee Lamp Fall tisi rek da nga ko fiy fekk quoi. client yi daal ñu ngi leen di xaar si bépp tisi bu ñu bëgg rek am na fi moom. est-ce que Abdou Ndiaye Baye Fall li ñu woon léegi ndax yooyu rek a fi nekk waaye mun nga ñoo woon yeneen motif yoo xam ne tam client yi dinañ ko xool. fii nii am na façon jàllaabe boo bëgg am na fi jàllaabe am na yeneen motif exemple lii jàllaabe motif yi solu ma ko bii couleur boo ci bëgg am na motif design boo bëgg si wàllum jàllaabe couleur yëpp am. loo ci bëgg am na fii. bu ñu soxlaa jàllaabe wala tuuti rek fii rek si marché Thiaroye Gare daal di ñëw xool Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall tissu rek mën nga ñu wax fii fan la si Thiaroye ak daal di joxe numéro téléphone yeeg. maanaam marché Thiaroye moom soo duggee Thiaroye rek foo ne place su Lamp Fall tissu Abdou Ndiaye Baye Fall xam nañ ko foo taxawee si Thiaroye foo laajte place su Lamp Fall tissu rek xam nañ fii maa ngi ci côté gendarmerie bi sama numéro 77 la. 249 62 46 su dee Tigo bi 76 127 16 00 loolu mooy numéro bi mais yi tamit ay jàllaabi xale yi modèle boo ci bëgg taille boo ci bëgg am na fi tamit couleur boo bëgg tamit am na fi. foo ñu njëkkale man gis naa fi tamit ay bijoux tamit Soda. bien sûr waaw bijoux yi mooy cristal diamantel booy def marié aussi booy def takk jàkk yii lañ lay tànnal. yii dafa mel ni Dubaay lu jóge de daa mel ni jógewu fi de. yii moom Dubaay la jóge yii moom Soda Pouye Fashion wala Fallou Fashion da nga ko mën a amee ku bëgg lu nice bëgg rafet da ngay ñëw seeti Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion waaw lii gis nga ko. biis de or la muy filigrane de or parce que or bi dafa seer am na ñoo xam ne seen doole tollu foofu ñu dem imiter ko dem ba Dubaay indi imitation bi def ko boo ko takkee mu mel ni or lii nag ci Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion rek nga ko mën a amee. Soda Pouye Fashion dafa mel ni moom dafay defal te yàlla rek tax day defal ñi nga xam ne amuñu day defal ñi nga xam ne seen poos dafa wàññeeku day defal ñi nga xam ne tamit seen poos dafa yëg. waaw ndax parce que par des fois nit day bëgg te du am su ñëwee ñu xool lu dooleem tolloo ñu defal ko la parce que jàppante bi ñuy jàppante moo ëpp loolu ndax loo jàppale sañ borom ma lay dolli te ñoo ngi dolli ñu ngi koy yëg moo tax ñu indi lii rek pour xale jigéen yëpp gis seen bopp. ayca yéen a ko déggandoo BNT TV ci Sénégal Soda Pouye Fashion loo am muy juróom muy 100 francs boo ñëwee loo am di nga ñëw boo ñëwee di nga ko am ci biir békit bi su ma jugee ci or yi jugee ci plaqué yi jugee ci yooyu gis naa fi ay daal tamit de. waaw yii cristal diamantel la yii moom Soda rek nga ko mën a amee wala Fallou Pouye Fashion yii gis nga bu nekk ensemble par ensemble la yii gis nga ko gis nga xoolal champagne couleur champagne xam nga dafa raar xoolal li tubaab bi am classe xam nga ne lii very nice ci Fallou Fashion da nga ko mën a amee wala Soda Pouye Fashion. bii nag bii mooy ban. bii moom mooy doré cristal bi doré cristal diamantel la gis nga ko ça c'est classe talon bi aussi da ci joué. mais dafa mel ni jaratul dem HLM jaratul dem Sandaga jaratul dem fenn nañ ñëw Touba marché Zinc. fii moom macha allah sama clientèle ñoo ngi may topp bu baax
ndax lu ma bëgg lañ bëgg maa leen di choisiral ndax man lu may créer mooy loo xamante ne nii damay wax ki ñëw client bu ñëw dama naan ko da ngay xew wala da ngay dem xew bu dee da ngay xew ma jaay la yëfi xew bu dee da ngay dem xew ma jaay la xew loo xamante ne dinaa la ko sañse te kenn doo gis ku ko sol sa xew wala ku lay déminer sa xew ci Soda Pouye Fashion parce que kele yooyu man maa ko am. yéen a ko déggandoo nag wax dëgg neex yàlla mais gis naa fi ay sac gis naa fi sac estrage gis naa fi sac gis naa fi sac daal ay sac yu am jàmm. saag yi nag saag marque la parce que saag yi dafa bëri tuuti am na chinois yooyu waaye yii original saag la. ban xeetu marque la nii. yii marque bu ne am na fii am na gëstu yaa may dégg am na joor yëpp am na fii motif boo fi bëgg aussi am na fi. gis naa fi sac marque high class. c'est très joli high class moo fi nekk yëpp marque la yëpp saag yi am classe la garantie 10 ans lu ci si ko boo ñëwee ma delloo la sa xaas xanaa neex na. yéen a ko dégg garantie 10 ans biir Soda Pouye Fashion dinaa fi ñëw. gis nga pochette yaa ngi nii. cristal yaa ngi nii. bi ma teewu ngi nii am classe bi bëgg di ànd ak dàll yi. li moom rafet na jëlal ma kaw gi. waaw déggal lii mais gis naa say dàll tamit mu ànd ak sac bi mu doon lu fashion doon lu nice lii ensemble la dafa mel ni. lii ensemble la par ensemble la. Soda Pouye Fashion nga ko ma ne wala Fallou ndax Fallou moom moo géré fii Fallou moo yor moo wàllu liggéey bi moo yor wàllu lépp mooy sama rakk ñoo bokk ndey ak baay jàppale ma ci liggéey bi aussi dooleel ma. dinaa seet si Fallou dinaa fi ñëw Fallou ana nga dinaa fi ñëw. Fallou moom moo géré fii moo nekk fii après moom dina ñëw après su ñëwee yéen di ngeen mën a cause mu jox la numéro aussi moom moo fi nekk moom Fallou. Aïcha yéen a ko déggandoo ñu ngi fii si Touba marché Zinc comme ni ma leen ko waxee si Soda Pouye Fashion léegi naka dañuy bàyyi Soda mu def tàggatoo bu dul tàqali ko. waaw léegi TikTok bi ak Instagram bi yooyu yëpp Fallou moo ko géré Fallou dinañ la jox numéro bi léegi. Fallou moo géré loolu. TikTok bi ak Instagram bi wàllu kii bi WhatsApp bi yooyu yëpp moom moo ko géré. parce que Fallou kaay. ñëwal ñëwal booy daal tubarkàlla Soda juumoo de. non juumuma kii sama rak la mënu wax aussi sama rak la ñu bokk ndey ak baay waaye dama déggal moo jàpp ci liggéey bi moo ma doole xam nga ñun jigéen ñi mun ñu waaye moom moo ma doole parce que dafa jàpp sama liggéey moom place bi buñ ko sancee sax si jëmmam moom la bokk moom dafa baax gore moom moo géré fii kuy ñëw fii nga koy fekk Fallou Pouye Fashion moom mooy sama rak. Fallou bu sa càmmiñal Mariama Kunta Aïcha yow yaa yor wàllum Instagram bi yor wàllum TikTok bi Aïcha tey ku bëggoon a abonné biir Soda Pouye Fashion ak nan ngay def ba am compte yi. waaw da ngay kii rek tapé Fallou Fashion. Fallou Fashion ngay tapé. moo nekk si Instagram bi moo nekk aussi si TikTok bi. jamono ji Fallou Fashion ñaata vues la am. waaw bëri na. tellement oui. dafa mel ni Soda Pouye Fashion est suivi partout dans le monde. oui suivi partout dans le monde. ndeysaan. Aja merci beaucoup Fallou. Aja Soda ñu def tàkko bu dul tàkkali ko. waaw maa ngi gërëm ñëpp nag di gërëm sama yaay bu baax a baax di gërëm sama papa di gërëm sama nijaay di gërëm sama borom kër di gërëm samay rak yu ma jàppale Touba yëpp aussi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di ñaan ñëpp nag kilifa diine yu may ñaan yëpp maa ngi leen di gërëm mënu ma leen fay ku lim juum maa ngi ñaanal Sénégal am jàmm ñëpp am jàmm ak numéro bi 77 518 82 85 léegi maa ngi gërëm nag sama clientèle yi parce que ñoom ñoo ma dooleel ñu nekk bitim réew xoolal Brescia ba Gabon Napoli yaa may dégg ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm ak waa Sénégal bu baax ñu ngi may doole fu ma nekk ñu fekk si ma jàpp ci liggéey bi teg ci loxo mënu ma leen a fay maa ngi gërëm sama clientèle yi cat ba cat mënu ma leen fay ndax GP yaa ngi dox gaa yaa ngi dikk waa Sénégal ñu ñëw ñoo ngi sajji ñoo ngi rëkkalu dara jarut. maa ngi lay nuyu sister waa BNTV di am mbégte di am contentement bi ma tase ak yéen macha allah. moom macha allah fu mu jaar yoon la macha allah ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp. kon ñu ne Tako la reine du foulard est-ce que Tako foulard rek lay defar wala Tako dafa am leneen lu muy defar lu dul foulard. Tako nag dafa polyvalent moom day maquiller day defar foulard dañuy defar inventaire dañuy defar signon voilà loolu lépp dañuy solal marié dañuy solal borom ngénte salon complet daal la ñu yor ñun. dégg ngeen li Tako wax nee na salon complet la yor xam naa ne bu si kanamee rek dinañu wax adresse bi bu ko defee képp bépp internet bu ñuy seetaan rek daal di daw si ñëw fii si Tako création mu daal di lay defar ba nga pop mais Tako est-ce que doo ñu woon tamit li ñu indil. waaw ñun de moom loolu moom dañ ciy daal di sawar ndax musóor yi moom baax na nañu xool tey waa internet bi dinañ kontaan waa ñiy seetaan BNTV danañ bég ndax ñun BNTV lañ bokk moo tax léegi dañuy daal di far ñun fa lañ bokk suñu yëf la
mi ngi noonu léegi dañuy ñëw comme si bii ñu teg nii bii felt la bii comme ñiy faral di xew lu si ëpp ñoom ñoo koy teg ndax dafa nekk felt boo xam dañ ci def ay estrage ak yooyu am na yu simple yi nga xamante ni yii nii pour ibaadu yi la ñi nga xamante ni dañuy muuru bii nii ànd na ak beneen kaala mooy bu verte bi ngay seen nii moom ngay jiital ba pare comme moom la moo nekk nii yii nag moom daa bokk ci sama yëf mooy tagal tagal day daal di nekk nii gis nga ko dañ koy daal di tagal ba mu teg mu ngi noonu waaw lii moom diriyanke bu bëgg lu yanji foo taajee ndogoog foo bégalee alaajeeg yooyu yëpp daw sil c'est Taco Création. madame Ndiaye Chacha daw sil nga ñëw def sa diriyanke fii ndax mun a teral monsieur Ndiaye. daw si ñëw si Taco Création baax baa ngi fii ku bëgg taaj ndogu mbaa nga bëgg togg sa lu léger rek alaaj di kontaan ngay daagu musóor bay nekk ci kaw fii la mi ngoog loo sol mu ànd ak moom surtout kii jàllaabe yi ñuy sol ci koor gi yii day mën a dem ak moom bu baax a baax. fii la si Taco Création Kër Massar kon nañ ko bàyyi mu joxe adresse. waaw foofu lañ lay féeloo daal di joxe adresse bu baax bi Kër Massar la en face préfecture numéro téléphone bi 77 632 94 87 wala 76 521 27 23 ñaari numéro yooyu daal ñooy baax ku ci woo rek di nga jot sama assistante bu ñaawul bi dina la teral la wax ak yow wax ju neex ngay egg si ñu jaay la. kay ñu ngi leen di jox dig daje nag xam naa ci BNTV macha allah yeneen yu gën a yanji ñi ngi ñëw xaar leen ñu bu kenn zappe yu gën a yanji si BNTV daw leen seetaan ko baax baa ngi noonu. asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi safoo di seetaan BNTV Sénégal seen plateau koor nag ne woon naa leen du jóg mukk si di ànd ak ay partenaire am tey nag ñu ngi fii Kër Mbaye Fall fii naa Réduis ñëw fekk si fii ki nga xam ne mooy Fallou Ndir borom boiserie Xelkom xam naa dañuy daal di dem rek xool moom lan la ñu indil ndax xam naa ne ku ne weeru koor ne korité te ku ne korité ne tabaski ñu war a changer déco yi xam naa changer lal yi waaye tey damaa dugg si place bi yaakaar ne Fallou si bois rek la yëpp waaye damaa ñëw fekk fi leen li ñu naan aluminium damay dem rek si Fallou daal di koy bàyyi moom mu wax ñu si lan la nekk. waaw si Fallou def laa lu baax. asalaamaaleykum mbokk internet maa ngi lay nuyu. man la Fallou Ndir boiserie Xelkom Kër Mbaye Fall. waaw dañuy def menuiserie bois ak aluminium. waaw vente sur commande tamit la ñuy def waaw. vente sur commande ngeen def maa lan ak lan ngeen fi est-ce que ay lal la ngeen fi liggéey waaye da ngeen fi liggéey leen loolu lan. non dañuy liggéey lépp. dañuy liggéey lal armoire menuiserie iblis ak aluminium dañuy liggéey lal armoire coiffeuse. ay porte chantier. non tamit ñu nga xam ne dañu leen liggéeyal avance 30%. comme ça léegi ñun suñu paree bañ doog ñu fay. tamit am nañ matière première ba pare. parce que am nañ dépôt bois bu nga xam ne moom moo ñuy fournir. pour client yi seen xel daal parce que tamit seen commande bu nga passé seen avance jarul muy bëri mën na yem si 30% yi la reste ñun dañ ko gérer bu ñu defee suñu livraison après nga fay ñu. ku bëgg a ñëw si Fallou Ndir fii borom boiserie Xelkom nan lay def. waaw da ngay ñëw ba Kër Mbaye Fall arrêteur bi. pour ça léegi bu dee da nga yor oto nga ñëw ba Rue 10. en face canal bi rek. ba ñu contacter après di ñu fekk sur place. ban numéro lañ la mën a jotee Fallou. waaw sama numéro téléphone mooy 77. 045. 51 08. numéro boobu rek dañ la mën a jotee. waaw am na tamit 75. 635. 83. 75. waaw kon mbokk yi ñoo ko ànd déggandoon Fallou Ndir borom boiserie Xelkom moom nee na boo leen ñëwee da leen di defar ay xewal maanaam client bi moom mën na joxe 30% ñu daal di koy liggéeyal buñ ko livré matériel am rek mu daal di ngeen daal di fay lu des. ñu ngi nii si koor gi te bu koor gi joxe korité la ñu wax dañuy bëgg ay décoration changer ay meuble macha allah liggéey bu rafet lay def boole ko ak garantie nag bu ko defee rek bu fekkee lan la defal dina la garantie bu fekkee armoire dina la garanti kon xam naa Fall dañ koy bàyyi mu daal di tàggoo ba beneen yoon incha allah. waaw mbokk internet yi man la Fall maa ngi lay doon jàllale sama message di leen tàggu tamit di leen wax ne tamit ngeen bàyyi xel loolu. ku fi indi sa commande moom na sa rassuré wul na sa xel daal xam ne tamit nekkool yëg di wàcc. délai bi ñu koy respecté. en même temps tamit sa xaalis mi ngi sur garantie. meuble bi nga tànn bu ñu la envoyé meuble bi nga tànn boobu li lay liggéeyal bu ñu la ko livré jour bi ñu la ko livré ngay soog a fay mais nag di nga joxe avance tamit pour garantir sa meuble ne yaa ko passé sur commande. avance bi minimum 30%. comme ça la reste nga téye ko bu ñu la livré rek incha allah après nga complété.
aca retour au plateau ginnaaw bi ñu jëmee seeti partenaires yi ziar lan leen bu baax a baax damay daw ci sama bàyyi bàcc Massamba tey Pape ana lan nga ñu indi tey nag dafa mel ni yaa di rubrique question de waa tey nag moom demoon naa fële ca Serigne Makhtar Gueye imaam daa feebar mi ngi nii dafa jëloon ay éléments. mais sam papa sànq la dem jëli élément moonte élément bi da yàggul li ma sol de laa ci sol noonu wallaay xam naa buñ ko xoolee su ko defee rek di ko nuyu baax moom Serigne Makhtar Gueye imam ci baax geeg tabe geeg tey gi ba pare nag yaatu macha allah dañ koy wóor téléphone rek ne ko dañu bëgg nga defal ñu nangam rek mu ne aca bismillah te ku xat loolu nag adet Gueye joore nag sama yaay nag Gueye la sant xaw ma nangu rek ko sant bi rek ko yàq daal aca ma koy nuyu baax di ko ziar waaye mel na rek moom dañoo demoon kon daal di koy seeti mu waxtaan ak ñun tuuti rek ci li jëm ci wàllu muurum koor lu ko waral ak kan moo ko war a def teewlu imam rek daal di ñëwaat léegi toj yax bi incha allah ak sama oustaz waaw waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Bàcc Massamba ñu ngi lay delloo nuyu bu baax yooyu di la ziare waaw di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokk leen di ziare mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéey bi waaw rawatina nag oustaz yi nga xam ne ñoo lay taxaw ci wàllu woowu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu barke liggéey bi yaatal ko waaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa bu ko defee rek ñu jublu ci laaj boobu nga xam ne moom nga laaj mooy lan moo tax ñu tuddee ko zakatul fitri waaw yaakaar naa baat bi arab la zakatul fitri li muy teg ci olof mooy azakay dog ndax man zakatul fitri bi moom sama classe gi ak classe PAMDIM gi xam naa ci yow mi sax lañ koy xamee moom ndax ñun muuru koor rek la ñuy wax muuru koor waaw mu ngi noonu waaw muuru koor nag baatu olof la waaye bu dee arab nag mooy wax zakatul fitri waaw kalima bi mooy baat bi li muy tekki ci olof mooy azakay dog waaw loolu la baat biy tekki am na it ñu koy ci arab yi it ba tey dañ koy tuddee sadaxatul fitri waaw sadaxatul fitri waaw mooy azakay dog ba tey waaw mooy saraxu dog waaw zakatul fitri mooy azaka dog waaw mooy koo xam ne nga koor ba koor gi jeex nga génne azaka moom tuddee zakatul fitri ba tey it ci arab dañ koy tuddee ba tey sadaxatul fitri waaw mooy saraxu dog waaw mooy ku koor ba koor gi jeex nga génn sarax waaw moo tax boo demee ci yenn fuqaayu dañuy wax ne mu ne wa summiyat bi zalika ndax li annaha tajibu bil fitri ma ne li tax ñu tuddee ko loolu mooy dafa war ci ki nga xam ne dafa koor ba kooram jeex mu génn ko waaw nga xam ne dafa koor ba kooram jeex waaw mu génn ko ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko loolu waaw bu dee zakatu fitri nag nekkul loo xam ne dañ ko aj ci alal waaw déedéet nekkul loo xam ne dañ naan ko am alal moom moo koy génne comme ni muy demee ci yeneen xeetu azaka yi waaw déedéet bii dafa nekk loo xam ne rek dañ ko aj waaw dañ ko aj ci jëmmi doomi aadama ji waaw moom lañ ko aj maanaam dañ ko aj ci jëmmam ak ci yaramam waaw yaa ngi dégg kon boo xoolee ci gàttal baat bi loolu lay teg ci arab waaw am na ñu koy tuddee zakatul fitri am ñu koy tuddee sadaqatul fitri. macha allah loolu dafa mel ni daal kon leer na ci sama classe gi ak PAMDIM wala boog Serigne Gueye ma ca Bambey kon nag bu ñuy jógee ci loolu rek dañuy war a ñëwaat ci kan ñan ñoo ko war a def ak ñan lañ ko war a jox. waaw xam nga zakatul fitri borom xam-xam yi dañu wax ne ñu ne waajibatun ala kulli muslimin waajibatun ala kulli muslimin ñu ne dafa war ci bépp jullit mu génn ko waaw ngir xadis bi nga xam ne Ibnu Omar te mooy Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhu moom moo ko nettali jëlee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw mu wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatul fitri min ramadan aw shaan min tamrin aw shaan min sa'irin ala al abdi wal xurri wal dhakari wal unsa wal saghiri wal kabiri min al muslimin waaw Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu moo nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi ne faratal naa génne muuru koor waaw baatu olof mooy sadaqatul fitri mooy faratal naa génne muuru koor war a faratal naa génne azakay koor ndax ñaar baat yëpp arab da koy wax waaw yaa ngi dégg génn ko kii saan min tamrin mu xam àndaar ci tàndarma aw saan min sa'irin wala àndaar ci pepp waaw yaa ngi dégg ñu war nag ñu génn ko alal abdi wal xurri wal zakari wal unsa wal saghiri wal kabiri min al muslimin waaw ñi nga xam ne ñoom la war ñu génn ko mooy jaam benn jaam nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dañ ko moom waaw ci lu dul coobareem ab gorit war na ci moom mu génne ko góor war na ci moom mu génne ko jigéen war na ci moom mu génne ko xale war na ci moom mu génne ko magit war na ci moom mu génne ko
waaw waaye nag fi mu tëjee xadis bi dafa xam ne minal muslimin kon jullit la war waaye warut ku dul jullit waaw jullit la war waaye warut ku dul jullit waaw bu ko defee nag loolu mooy xadis bi waaw bi nga xam ne Abdullah ibn Umar radiallahu anhu moo ko soloo waaw jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mu ne xaala wax na moom Abdullah ibn Umar mu ne farataal na rasulullahi ndawal yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lan la farataal mu ne sadaqatal fitri waaw muy génne murum koor waaw min ramadaana ci weeru koor mooy gannaaw boo xamee ne weeru koor gi jeex na ñu ne tey borom kër gu ne moom la war mu génneel ko boppam yaa ngi dégg borom kër gu ne moom la war mu génneel ko doomam wala ay doomam bu fekkee ay doom la am waaw borom kër gu ne it moom la war mu génneel ko soxnaam wala ay soxnaam bu fekkee ay soxna la yor waaw borom kër bu nekk it moom la war mu génneel ko képp koo xam ne rek moom la war mu dundal ko waaw yaa ngi dégg moo xam mbindaan la yaa ngi dégg moo xam mbindaan la moo xam ne dafa ne ci kër gi moom donte mbindaan la bu ne ci kër gi yow la war nga kii nga génneel ko waaw lu kon mën nañu kii foofu waaw bismillah léegi nag boo demee foofu borom xam-xam dañu wax ne ñu ne sopp nañ nga génneel ko sa doom ji nga xam ne sa jabar mu ngi ko ëmb ki juddoogut xam sax juddoogut ne ci biiru yaayam dañu wax ne sopp nañ ko boobu moom mu nekkul lu war waaye dañ ko sopp waaw lu ñu sopp nag mooy loo xam ne boo ko defee yàlla fay la ci waaye boo ko ñàkkee def it bakkaar du la ci fekk waaw loolu la borom xam-xam usuli wax waaye sart bi dañu wax ne bu fekkee doom ji am na ñeenti weer ci biiru yaayam nga xam ne am na ñeenti weer yaa ngi dégg nga xam ne wal nañ ci moom ruux boobaa yow la war nga génneel kooku waaye dañu wax ne bu fekkee amagul ñeenti weer nag boobaa soppuñ caw nga génneel kooku waaw kon loolu it benn sew-sew la boo xam ne waaw bu ko defee mbokku jullit yëpp ñu bàyyi ko xel waaw yaa ngi dégg waaw war na ci mbokku jullit yëpp ñu bàyyi xel loolu. voilà jërëjëf waaye nag ñan lañ ko war a jox kay laa bëgg a leerlu foofu rek. waaw ñi ñu ko war a jox mooy aay bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko wax ci alquran ne innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wala amilina alayha wal muallafati qulubihim wa fi riqaab wal gaarimina wa fi sabilillahi wa fi sabilillahi wa ibnu sabil waaw ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la war soo ko génnee ñoom nga koy jox waaw innama sadaqaatu lil fuqaraa waaw foofu nag boo demee ci mazhab Imam Malik dañ ci am wutee waaw innama sadaqaatu lil fuqaraa dafa am ñu ne faqiir mooy boo demee ci mazhab Imam Malik dafa ne faqiir mooy koo xam ne faqiir ci mazhab Imam Malik mooy koo xam ne am na waaye lim am mënu koo dundal at waaw bu dee miskin nag mooy koo xam ne amul dara yaa ngi dégg. faqiir daal mooy ko am lu doyul daal. faqiir mooy ko am lu doyul waaw boo demee nag ca Seex Xalil day wax ne mu ne faqiir mooy koo xam ne am na waaye lim am mënu koo dundal at waaw boo demee ci lawal ci baabu zakat moom tafrix boobu la ci indi waaw mu ne faqiir mooy koo xam ne am na waaye lim am mënu koo dundal at waaw mu ne miskin nag mooy koo xam ne moom amul dara waaw bu ko defee xam naa ne ñaar ñoo ci jiitu waaw te boo xool daanaka xam naa Sénégal nag boo doon seppi ñi ci génn ñaari kuréel yooyu daanaka ñu néew lay doon waaw ñu néew lay doon waaw yaa ngi dégg waaw bu ko defee dëkk bu ci nekk rek li ëpp ci li ñuy dundee ci loolu lañ koy génne. yéen ak ñu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yooyu la ko daan génne bu ko defee xam naa ne liñ ciy dolli rek mooy comme dañ dem ba yegg ci jamono boo xam ne léeg-léeg nga dégg am ñu taxaw ne ci xaalis rek lañ ko war a génn ndax moo gën waaye ku ko def baax na waaye boo ko defee nag def nga loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon waaw ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yii ñu tudd la Yonent bi digaloon saxaaba ne nañ ko ci génne te teewul jamono yi am na lu ñu daan tuddee xaalis waaw loo xam ne moom lañ daan jëflantee ci faj seen aajo waaye teewul Yonent bi génnewu ko woon ci loolu waaw dem na nag ba jamono dox am borom xam-xam yu taxaw saxal loolu ne nit ki tey mën na koo xayma génn ko ci xaalis waaw nangam ki boo xoolee muur ñaari kilo rek ak liibar la boo xoolee waaw mooy tolloog kii bi xadru bi ñaari kilo ak liibar mooy kem bi waaw xadru bi ñaari kilo lay tollool ceeb ak liibar waaw xam nga tey bu dee Sénégal ñu ëpp ci lu ñuy dundee ceeb la waaw ñëpp lu dundee ceeb la kon ci ceeb ci lañ koy génne bu fekkee ki koy génne ceeb waaw xadru bi mooy kem bi
2 kilo la ak liibar am na ñoo xam nag dañuy xayma ceeb bi lim tollool ci xaalis ñu génn ko waaye boobu nag laa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon yaa ngi dégg. waaye te loolu mën naa nekk ba léegi wala ba léegi gën daal wala ku yit xaalis mën nga koo joxe. waaw teewul loolu xiyaas moo ko indi rek waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu def waaw moo gën li mu deful waaye teewul lëleet ku ko def waaw yaa ngi dégg comme borom xam-xam yi mujtahid yi waaw dëppoo nañ ci loolu teewul boo ko defee wér na waaw waaye boo ko génnee nag ci ceeb boobaa def nga li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la defoon waaw bu ko defee rek ñu wàcc foofu suñu kàddu di leen sant bu baax waaw di leen gërëm di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu gën a yaatal barabu liggéeykaay bi waaw képp ko fi liggéey di yàlla defal la barke waaw yàlla defal leen ay xéwal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee Massamba Baye Fall day suñu xarit suñu wël rek xaw ñoo bett waaw waaye teewul dama koy wax ne moom lépp loo ñu sant rek ci côté bi ñu yàlla farale moom danañ ko def comme ni nga ko bëggee ñu ngi ñaan ni ngeen ko bëggee it waaw yàlla na dëppoog ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee waaw ndax loolu rek moo am solo waaw yal na yàlla dimbali ñu barkeel yàlla may ñu fekk ay koori koor waaw ci barke yéen bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. acca ma nga noonu kon nag yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo li Serigne Makhtar Gueye imam wax kon ci li jëm ci wàllu muurum koor waaye tamit nag li jëm ci wàllu julli korite ak lan moo ci njariñ li nga dégg ko kon nag oustaz xam naa damay bàyyi rek yow nga xam te ni yaa ñu dimbale ci plateau bi nga gën ñoo tojal yax bi rek ci muurum koor boobu Imam Makhtar Gueye macha allah xam-xam bi sell na rafet na jub na neex naa dégg am na fasax macha allah li ci gën a am solo mooy tomb yooyu nga xam ne souligné na ko ñun ñu war cee jàngaat ànd ak ñun nafar ko boo ko seetee tuddal nañu koorite tuddal nañu muurum koor maanaam daanaka war na mën a def suñu mbaara waaye moom dañu nafaraat tey julli korite tey yéen it danaa wax ne jigéen ñëpp génn julli korite waaw na ñëpp dem ñu ngi wuti ne ngeen jël seen i kado ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam yegg si kilim loolu nag ku ci mel ni kon tante ji moom te jéem a lijjanti koor gi ñoom ñu ngi xaru soble bàyyil sama yaay moom ci soble lay papa bàyyil sama yaay di xëccoo xale yi ceeb beeg voilà soble bi ci kër gi fekk dañoo war a dem jël seen kado pour dem sa bàjjan ma ne ko tante ji doo dem waaw kon ñoo ñu góor ñi dong ñu war a dem yooyu bi ne yi gis bu ko defee am jigéen ñu ko ñun dañoo gis rek dañoo gis baax ñu ne dem leen nga seetal nga ñàkk bañ a set mën nga bañ a set yooyu bi ne dem leen ñu ne ko dañuy julli mu ne déedéet da ngeen toog rek yéen est-ce que waaye dem leen ndax malaaka yi topp nit ñi di leen appalaat di leen jox seen prix bu leen dara mukk ci jullikaay bi yooyu ñu ne loolu bu ko kenn darle xale yi nañ dem mag ñi dem góor ñi dem jigéen ñi dem bàyyi ma yore ndax bàyyi ci kër ñaan ne nga ma de lii mosoo ma koo wax de nekk ba bëggoo ma nag jëlal de tey bëggoo ma nekk xëy na daa jóge ko doon bëggoo ma ñaan ne nga ma de en tout cas dafa sax waaw na ñëpp dem bu ñu ñëwee nag doo ko jublu seen da bu soble wala ñu dagg soble ci guddi gi waaw fanaana xewtaay léegi ñoom bu ñu yeewoo rek dem te léegi yëpp jàppandi la mixeur yi rek yëpp a ngi wallaay lépp a ngi wallaay lépp a ngi wallaay voilà léegi kon war nañoo mën a defar li ñuy defar ci guddi gi waaye tam ñu génne seen muurum koor ci guddi gi wala buñ xëyee balaa ñuy dem ñu génn ko ñaari baax na xale bi judd ci fajar gi balaa bi sa jot dañ koy génne muuru koor waaw waaw wala imaam ñëw na ci ah bu ko sa social day yokk ndax yàlla nee na yonent nee na yàlla dafa bañ kenn di taxawaalu ca barabu jullukaay ba naan fii sabilillahi moo tax mu ne nañ génne nit ñi jox leen seen àq ngir yàlla. kii na waaye mu mel ni comme ci li imam Makhtar Gueye ñëwoon rek ci ngay ñëwaat doon xam naa sa saa moo la joxi foofu sax nga laal ci waaye dafa am ay jafe-jafe yu nekk ci maanaam wàccaay korité beeg man ci foofu laa gënoon bëgg surtout ñu dugg ci mooy ci soxna yi wala bokk ci yenn góor yàlla yi nga xam te ni bëgg na ndeysaan luñ mënul te ba tax nag ñu ngi dang-dangi dugg fenn ka génn ndax loolu maanaam bu fekkee ne amuloo ko mënta ñàkk wala faaw da nga ko war a def muy bégal njaboot gi wala soxna si Baye Massamba yàlla na la yàlla fay. amiin wax nga lu am solo. si la dëkk. gis nga butéel bii. comme yàlla dafa à chaque fois ci alxuraan daf ñuy wax wadrib lahum masalan danay jox misaal. kon ku nuru yàlla da ngay mën a jox misaal. butéel bii suñ nar a yenu ko yóbbul ma ko marché Ocass. gis nga ni mu oyofee.
yow da ngay yëg ne butéel bi war nga kaa mën a yóbbu marché Ocass ndax lii kat oyof na. doo sonn de. déedéet léegi nag ñu wax la loolu ba pare. nga jëlaat café gi. teg boole si yëgaat écran bi teg jël seen gàddu. léegi nag yow kon yow mooy yokk nga kawar. waaw da ngay mujj gis ne yow doo génn Dakar. léegi nag comme butéel bi dem marché Ocass mooy priorité. butéel bi tey du dem. li nga yoroon du dem. yow doo dem. borom butéel bu mer. te borom butéel bi lañ la waxoon nañ ko yóbbu ko marché Ocass. dafa oyof yàlla mu ne non non du sa problème. man butéel bi yóbbul ma ko ci laay bégee. ngay yokk naan da ngaa bëgg yàlla kontaan da ngaa bëgg lii say mbiri bopp ba yem bi far diis. léegi nag butéel bi des. lañ ci yokkoon des. yàlla na léegi nag am nga problème. problème bi mooy sama butéel bi demut. te sama butéel bu demut maa ngi yow doon ko diggaale. mooy korite. yàlla daf ne def leen ko feet. feet gi mooy yéen dañ leen a hospitalisé woon. seen yaram féex na seen ruuxu dund na am ngeen imaan yokku ngeen jëriñoo ngeen wala tubtilu sadaqaatukum bu leen yàq seen sarax yàlla mu ne bu leen bokk ci ulaa'ika allaziina habitat a'maaluhum bu leen ñi nga xam ne dañoo seen jëf daa sippeeku mooy sëf saw fas ba mu fees lu yem au lieu que nga sëf ko lu yem nga dolli ca ba fas mu dem yéen bépp daanu da nga gis camion bu seetal rek daanu la mu waroon a yeb la yebut su ko yemoon camion bi dana yóbbu mbir mi fa mu àgg léegi nga yokk ca ba yokkaat ci kaw lu ëpp camion bi dem ba yàgg mu am secousse rek lépp daanu mooy la nga waroon a yeb daanu la nga wartoon a yebaale daanu sa camion yàqu nga sa faatu xaj dangaa jël pépp jàmbur kon soo limee ba jour Korité lan la ci borom bi waxoon feetu leen luy feetu bi dangaa am yére bu rafet boo mën a sol ko waxul xotti de solal yére bu rafet rek la wax boo mën a sol fii nag da ngay dem ci sa saatay ne ko génneel ma sa valise dañoo bëgg a dem màggal ak Tuubaa looy sol sa saa génne valise ba mu jeex tàkk te amul lu mu sol maanaam bu mu yëkkati rek gis ne bii mënu koo sol ndax lan mos na kaa sol nit ñi mos nañ koo gis yàlla na liggéeyatoo jaamutoo yàlla ndax ba ngay dalee ubbi sa valise ba léegi nit ñi rek ngay gis introsé waaw bii nit ñi gisoon nañ bii demoon naa xew a gis nañ bii damaa demoon natt ba ñu gis ko bii damaa demoon ngénte la ñu gis ko bii diw moo ma ko joxoon ma sol ko benn yoon bii moom laa yóbboon ci tontine ba léegi nag benn yëre bu ñu nekk am na fu mu mas a dem nga ne da ngaa bëgg a sol yëre bu amul fu mu mas a dem nga dem ci marché ba léegi nag loolu boo ci xoloo sa jëkkër yàlla mu ne yaa tooñ ndax waroon ngaa mën a solo yére te doo xotti yi ndax lan sa jëkkër amu ko nag moo tax waaye nag bu fekkee bàcc maa sàmb wax dëgg yàlla mën naa xottil soxnaam te du ko wàññi dara mu xottil soxnaam xottil ay doomam waaye li ëpp solo ci bisu Korité bàcc maa sàmb mooy waxtaan masha Allah waxtaan ak sa soxna ndax da ngay sax ata ngi nii da ngay teel a xëy di guddee wàcc yaag say doom di ngeen communiquer léegi nag comme tey am nga 1000 sens yaa ngi ñoom ngeen yendu ci kër gi ngeen bokk jotaay ngeen lekk ba suur naan ba mandi nga tooñ leen fii ngeen dagg pom bi daal ne ah sa doom bu jigéen tey nag moom tey moom sa loxo laa soxla moom tey yaay attaaya la waaw tey moom yaay attaaya papa mun maa attaaya nangam nga ne ko loo def baax na bul soxla mu neex na baxal rek yaay ji nekk fi naan waaw baax na yow kay moom xam nga tey nuroon naan attaaya ju neex waaw bàyyi maa sama Fatima mii lu mu def baax na ah nga ne ko diw nag bu ngoonee yow yaay meew nag rakk ji waaw bu papa meew nga ne ko maa leen jox ngeen jëndi meew nga jox leen ñoom ñëpp ambiance bi am ngeen di waxtaan yàlla mu ne lii daal mooy fet xale yi bu ngoonee ñu dem ñaani ndéwénal luy ndéwénal mooy maas sa tante ñoo bokk ndey ak baay waaye yow xamoo ko ñu ne la demal ci sa tante yuy ko loolu moo indi woon déwénal sa kër bàjjen boo ko jógee nga dem sa kër maam ndax sa maam kat moo ma jur nga àgg daal ne ko faatu mu ne la faatu nga may wax yow de sa yaay yaru la xaaral ma woo ko téléphone diw de faatu la ma wax ñu ne la nga ñëw sa yaay ne la tante faatu xanaa xamoo maag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay si diw sa maam la moo ma jur loolu xale bi ñu koy jàngal bu ngeen dajee waatee fu ngeen xamante wul ngeen xam ne ndekki yéen a bokk nang yàlla mu ne nag damaa bëgg ngeen waxtaan reetaan joxante loxo ne baal ma àq mu baal la léegi nag soo ne sa saa baal ma àq mu baal la yàlla mu ne set ngeen ñu sew sewaan yi neen amoon ci plateau bi xool it woo ko wartoon a xool jëw foo ko wartoon a jëw léegi nag nga lëxañ ko ci biir
am na yenn baalal nga doxal ci yooyu sincère c'est ça moom itam non na ci doxal yooyu ñeen doxalante rek baal ma àq mu ne baal naa la yàlla nañu yàlla boole baal yàlla mu ne baal naa leen yàlla Aliou Oustaz ki nekk si biir kër gi ñaa comme par exemple man ak yow duñu wax duñu laaloo duñu jaarante tànk korite jot nekk bés bu feet nekk bés bu baalante ak ba léegi du ngeen joxante loxo du ngeen baalante ak loolu lan la si diina wax ñoom ñaar kenn amu ci koor kenn amu ci julli ku ci aju Màkka duñ ko nangu loo ci saraxe lépp loo ci def lu jëm ci yàlla yàlla nee na yonent bi gaa yi tegal leen ma foofu seeni jaamu yàlla yonent bi nee na ñaar ñu wanante ginnaaw ñett 3 jours lañ leen may ab bi suuf la 3 jours lañ leen may jubawu leen waxu leen yàlla mu ne yonent bi yaa gis sa njaboot yi de yonent bu baax day am na ko naqari mooy ñaari njaboot a ngi nii yaakaar ko bu ëllëgee mu war leen a sobe ñu wanante ginnaaw yonent bi nee na ñaar ñu wanante ginnaaw mënu ma leen a ram yàlla daal kon Jibril mu ne ko demal ubbi buntu safara tëjal buntu aljanna ci ñoom ku njëkk a faatu nag dugg safara léegi nag yonent bi ne ko ñaar ñi kan moo ci gën mu ne kii ci njëkk a jox moroomam loxo na ko baal ma àq def naa kooku la ñuy wax ni moo ëpp yool kooku moo ëpp tuyaaba moo ki njëkk a ñëw ci bàcc maa sàmba ne ko suñu bàcc maa sàmba baal ma àq yonent bi ne ko bis ni ki tey yow li ne ko baal ma àq bu la neex bu ko neexee bu ko naqaree yaa ko gën fuuf yaa gën yonent ci kanam yaa ko ëpp dara yaa ko gën a rafet xol yaa ko gën a yege yàlla yaa koy ëpp loo fayam waaye nag wax dëgg am sa bakkan du la bàyyi jërëjëf bàcc maa sàmba fi may ñëw mooy comme foofu noonu ci côté nag borom kër ak soxnaam xam nga boo xoolee ndeysaan xaw naa bëri lool ci suñu réew bi ñi nga xam te ne ñi ngi dund seen biir kër seen biir néegu sëy tamit loo xam te ne nii lu jara nag bàyyi xel la waaw ndax dana nekk ak seen i soxna te duñu déggoo ñoom benn déggoo bi waaye ilaa sax du ñuy wax toog di waxtaan xëy na bu ñu dendee daal mooy bokk lal tëdd te du demee noonu ñooñu kon message ba nga leen war a lancer ñoom kilifa yooyu en tant que responsable moom kër gi yilif soxna yi ba pare duñu am baat ak amoo leen complicité foofu noonu waaw ñooñu ñi nga xam ne ndeysaan nuruwuñu yonent bi ci seen kër nuruwuñu suñu mag ñi ci seen kër lan moo amoon bu njëkk bàcc maa sàmb benn reeru benn añu ndabal xale yu góor yi nekk ne ndabal xale yu jigéen yi nekk ne ndabal paay yi nekk ne nga gis mag ñi bokk benn ndab di waxtaan xale yi nekk seen ndab jigéen ñi nekk seen ndab ñu nekk si ndab wala au moins sax ñaari ndab wala kër gi bëriwul benn ndab ñëpp nekk ci ñu ngi ko si wàllu xale yi waaw ñun de suñu kër moom ñett ndab laa doon bàyyi biraan ak ñun muy suñu papa ak ñun tuut tànk yi ñoom Ibrahima ñoom laay seen bool ñoom yaa jaan sama ñoom yaay seen bool ñett ndab gis nga boobu itam dañ naan rax waaw koy ba mu set waaw xam nga ñu raxas irrigation basse kay di ko am moom raxas bi bokk lay firi mooy loxo càmm bi mooy ragg bu lay yor bi social ne ko man de lépp waaye mën naa laa raxas ba set muy lekk mu ne ko xaaral ma téye la ndab li ndax ndab li yëngut waaw nga de waaw mu téyel ko mi ngi participé de mi ngi participé gis nga te itam ñi ngi jàngale social nga lekk ba pare mu ne ko mën naa laa raxasaat taq ci te du ma lekk moo gole nag de fu dool nii ñun nanguñ cee tax duñu lekk wallaay tey bu la bàcc maa sàmm ne la kaa ñu ànd tourné rek nga xalaat lool bi mun lay jox waaw mooy dangaa bëgg ne yow bëggoo cee tax waaw te doo am dangaa bëgg soo ci taxee rek nga am loxo càmmoñ bi ne la déedéet du lépp la ñu tax am dëgg la am na lu ñu tax te duñ ci am waaye na nga xam ne boo ci taxee te amoo ci yàlla moo lay may moo lay fay wallaay loolu ñu wax baatu def te yàlla tax lu tax mënoo wax ne bàcc mën naa koo xëyal ba ngoon te yàlla tax nit ñi loolu moo jeex yàlla nag daal di ñu bëgg a jàngal social def ko ci suñu loxo yi nga raxas ko tooy nga tax nga ci ceeb bi te lekkoo tibbul nga de kii nag daal ne ko wallaay teraanga fay doo ma gën a gore mu ne kañ nga ma ko fay mu ne ko danga maa lebal ci privé naa la fay ci privé
bàyyi ko ba ñu dem duus ba pare kii soo bëgg raxas kii ne ko xaaral ma sotti la ndox affaire looy yaram wallaay loxo lay jox di sotti loxo càmmoñ bi lam ko lebaloon ci public ba ñëpp fekke ñu ngi koy fay ba pare te du ko wax gis nga li yàlla jàngale jërëjëf ngir nekk ci biir kër yi kon ñaar ñooñu nekk ci biir néeg ci kër yi yàlla mu ne seen loxo yéen ëpp jom wallaay ñi ngi waxtaan boo gisee ma jox la message bi mooy ñi ngi communiquer ñi ngi waxtaan sa ñaari bëri yi ngi communiquer ñi ngi waxtaan ndax ñoom ñaaree xoolandoo du neex boo gëmmee benn bëgg ba xool benn bi day bañ nga la xool bi du neex ndax ñun ñëpp ay gisandoo rek ñooy bu doo def yii déedéet da ngay bàyyi ñëpp kon ñaar la yéen ñi ci kër gi ñaar ngeen naka daal xam-xam soriwul kon nag daal soriwul daal laaxu rek xam-xam soriwul yonent bi te jàng méttiwul communiquer ak sa soxna kaf ak sa soxna benn guddi nga waxtaan mu ree yàlla jéggal la sa bàkkaar yëpp kon de Moussa jaamul bàkkaar sa soxna def naa kii yaa moom dafa sa fete dara la wàññi ba Aïcha daan naan ba yonent bi day yëkkati nga Aïcha naan na ko Aïcha foo jëlee sa gémmiñ mënu ko fii yonent bi dafa gémmiñ ngir bëgg ko rek ndeysaan Aïcha bi noonu la ko seex mu ma ndeysaan masha Allah Moussa Ndiaye rek kon dañ naal jëm jërëjëfati ñu yërëmante ndax weeru njéggal la waaye weeru yërmande la ay nag yow mii di borom kër gi boo amee ngalla waaye defalal sa soxna bul xaar ba mu laaj la waaye boo amul tamit sa soxna na la daal di yërëm ndax wàccaayu koor rek dafa métti saas li si dem lépp dafa métti ndax koor des fois dañ naan bëri na fere bëriwul fere mais naka lépp loo xam ne nag ku nekk fa nga toog bëgg nga di ndog bu baax bëgg nga di ndog bu riis waaye nag nañu mëñalante te xam ni koor nag dafa métti wàccaayu korité da koo gën a métti seen plateau koor fi si biir BNTV oustaz nag tey moom plateau bi doon du ma neex dëgg neex yàlla parce que xam nga du ma mën a kaañooti ndax dañoo nekk si jeextalu koor neex si jeextalu plateau koor bi ma nekkoon dernier numéro plateau koor ba déwee nag jàmm incha allah lu yërëm la bu koor gi daan bëgg a jeex boo xoolee Muhammad alayhi salaatu salaam ngay daan gis kanam gi triste wallaay xarit baa ngi dem te nee na kii ba mooy Ramadan mooy lakkatu bàkkaar yi mooy tax xaw ma kii dana fi ñëwaat lakkal ma sama bàkkaar wala déet te mi ngi nii di dem te fekk ko yombul bu daan ñëw itam bu koy gàttandu da ngay gis kanam gi leer bëgg wallaay lu tax mu ne gane ngi ñëw boo xam ne nii du fi bàyyi benn bàkkaar buy dellu day belli kon nag moo tax jamono bii ñun ñëpp ñu ngi triste wallaay tey di sama yaram bi di deewee daal fi mu dool nii am na ñu gaañu tey wallaay am na ñu gaañu ñi gaañu tey duutuñ fekkee weeru koor wallaay waxuma duutuñ fekkee waaye dañoo jeexalu sax bii billaahi demal rek jàpp benn rajo fii duguma tudd benn rajo waaye rajo yi tàgge diw ca dëkk sàngam diw ak diw ñu ngi leen yëgal ne diw dem na wallaay diw ca dëkk sàngam diw ak diw ñu ngi leen yëgal ne diw ñibbi na diw ñibbi na lim boobu muy lim nag ak naa lañ topp ci ñun lañ jëm si waaw daal na yéex ci ñun lañ jëm si de ab liste la boo xam ni ku koy rappel ñun ñi ngi ci biir liste bi léegi mi ngi rappel jëm ci ñun dana ñu tudd daal na yéexu saas bis bu ñu tudd nag day fekk rek ci yi ma lay bëgg wax ñu oor ba pare ñu tudd ñu duñ fekkee bii di ñëw wala ñu nekk biir koor gi ñu tudd ñu laxas bàyyi fa dagg fa liggéey dem wala ñiy bëgg a koor ñu tudd ñu dem duñ ko oor kon nag fekke nañ ko waaw yàlla na ñu fi bàyyi ak jàmm amiin amiin buy ñëwaat moom koor fekkaan ñu fi amiin demaat bàyyi ñu fi incha te def noonu rek nag wallaay waaw spécial korité ngi ñëw waaw incha allahu rabbi spécial korité wallaay émission bi tam day continuer incha allah BNTV ak Sénégal continuité la fii lay amee fii lay baaxee fii lay lépp di leer fii la lépp na leer li may wax damay mokkal dégg nga jàngale ma waaw fii lay waaw ñëwul fii lay baaxee fii lay leeree fii lay mokkee fii la lépp di xoyom-xoyomee jërëjëf aja papa borom BNTV Sénégal PDG nag lañ koy wax dëgg neex yàlla danga Baye Fallou BNTV Sénégal kon foofu nañ ne Baye Fallou BNTV Sénégal moom mi boole fi ak agréable ndax waa kër Biram Ngone la xam nga moom kër maam la kooku moom wallaay suñu maam ko moom aca mi ngi noonu daal ñu koy dénk ñu war cee nag jàmm suñu borom subhanahu wa taala xanaa rek di jéggaluwaat rek ñi nga xam te nii ñu ngi leen di déranger ci ay
partager lien bi waaw ñu nekk di teewlu suñuy vidéo di aimer tey commenter macha allah di ñu encouragé nag macha allah ci net bi dañuy encouragé ku ci mel ni jëriñ Abdoulaye Wàcc jëriñ kër Biram Gone ñoom dañuy encouragé ay ñoom góor a géeg ñoom Jacqueline Codé Diouf sax ndeysaan sama rakk ja day bokk ci ñi ñuy encouragé si liggéey bi ñoom kon xam naa te sonal nañ leen lool nag ci partagé ndax ku ne xam na connexion moom da nga koy am door a lire vidéo yi te terew dañ koy lire di commenter di aimer kon ñoom tamit ñu leen di ziaraat baax di sant ak gërëm ci yëg boobu ñu am ci BNTV Sénégal rawatina nag seen Baye Fall bu ndaw bi ak équipe bi nga xam ne ni moom la Sasa dirigé ci koor gi muy seen plateau koor di leen ñaanal jàmm rek di ko sàkkuwaat ci yéen di ñaan suñu borom boole ñu defal jàmm tawfeex ak taysir yokk ak ndam mucc ak mucc ba ci yeneen jotaay incha allah ñuy bàyyi xel rek ñu xaar ñu kon ci seen plateau Korité incha allah spécial Korité rek ak Sasa ak équipe am ñoom Oustaz Babacar waaye nag di jaajëfal tamit nag baax a baax nag équipe bi nga xam te ni ñoom nga àndal ku ci mel ni Oustaz Babacar Ndiaye nga xam ne nag mu ngay jógee ba 50 waaw loolu nekkul lu ndaw xam nga disponible loolu waaw nit da ngay wax te yàlla tax ki la bi la ñuy defalee dara da nga koy wax te yàlla rek tax tamit waaw parce que mu nekkul ne dañ koy jox ñaar fukk te 4-4 la yor 4-4 yaakaar naa ne des fois su ma wàccee moo ma yóbbu essence ba mënumaa jënd sax genn wàll gi waaye duñ ci laaj 100 francs ngir jënd essence ngir def ci otoom waaye day dawal otoom ñëw ba noppi nag pare yóbbul ñu sama doom ji muy Sasa kooku moom dañ koy wax rek ci ñi nga xam te nii ñu ngi ñooy bonne volonté yi waaw bu la neexee tey moom fi nekk nii mun naa ko muñ tey moom garaaw déedéet papa yow négocier rek ba mu yóbbu waaw comme bu si wax rek yow papa comme 30 jours a ngi nii daanaka 30 jours a ngi nii daanaka mi ngi lay yóbbu bu doon benn fan sax rek kooku man yéen bi moo ci ëppal solo wallaahi waaw te yaakaar naa ne loolu moom yombul ngay jël sa oto di ñëw ci plateau yi nga xam te ne yu xeebu yi ba pare yëkkati ko nag ba ci kaw waaw xam nañu BNTV Sénégal day doon jóg mu ñëw jàpp ci tànk yi di ñu yëkkati macha allah mook Oustaz Balla Dia bàyyi seen ité yëpp ñëw fii toog di ñu gunge ñi ñaan sa borom defal ñu taw feex ñoom it ba xam te ne lii dañuy am ay plateau am ne plateau spécial la pour ñoom képp ci BNTV Sénégal képp ku ci fa bëgg a invité rek invité la fa ñu defal leen waaw muy nekk live sax far mais plateau yi foofu mënu ma see ñàkk de ay ñoom ñi Oustaz waaw mais samay nawle la man daal ñoom daal laa faral fi nekk nii waaw su ko defee samay nawle la ma nga doon jërëjëf ma nga di ko sant nag kon baax a baax di leen sant bu baax di leen gërëm waaye nag di santaat Adja Dior Diop sama rakk ja ak Serigne Bassirou nga xam ne mooy borom kër gi di ñu jàppale nag chaque plateau koor rek al ñu Saloum mag bii ne defee leen ko fii saa su ngeen bëggee liggéey rek ngeen ànd xidma ndax ay ndaw ngeen nekk ci yoon yi kon nag ñu leen di sant baax a baax di leen gërëm di gërëm suñuy soxna Fama Diop ak Nogoy Guèye xam ne nag ci wàllu bernde yi ñoo ci dimbale ci xéewal yi ba léegi sonnuñu taayowuñu bàyyiwuñu saabale ne gars yi dinañ ñëw plateau rek ndeysaan ñu préparé tibb bu baax indi ñu ko fii di leen sant kon di leen ñaanal ñoom it wér la mucc la ci barke borom Touba Sasa yooyu di la jaajëfal baax a baax muy xale bu yaru macha allah dana kookali waxtaan nag waaye léeg-léeg waaw dafa baax léegi nag ma wax ko ne dafa baax macha allah day bàyyi ité yi moom it di jóge ba Pikine di ñëw fii faa ma wax ko nag suñu mbokku internet yi xam ne seen plateau koor ñu jàmbaar ñoo fii ñëw jàpp ci waaye bàcc ma sàmba as tuut la ci rek muy Baye Fall bu ndaw bi di nekk ci xidma bi ñu koy yónni muy dem ak a ñëw waaye ñi ñëw yor liggéey bi ndax ñooy bàyyi ité yi yëpp ñëw fii paas seen xaalis kenn du la jox ñaar dërëm ñëw toog ci plateau bi ànd koog ñun ànd koog mbokku internet yi nag di ñu bégal ci plateau bi xam naa dama koy bàyyi rek mu daan ñuy gërëmal nag suñu partenaires yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba ñu agsi fii ñu agsi waaye Samba ba tamit kenn du moom waaw di nekk ci régie bi ma ngoog nekk ci régie bi waaw ma ngoog xam naa baal ko rek bii di ñëw dina am soxna baal ko rek dañoo sonn ñaata ñu mën naa dégg du la wàcc kon ñu koy jaajëfal rek moom muy xale bu yaru xale bu bëgg liggéey macha allah nag te sawar lool ci liggéey bi da lay woo di la nemmeeku kañ lañuy tourné nekk buy ñëw sax day woote ma ne ko comme da ngay ñëw jarul ngay woote baal bu ngay ñëw rek waaye du tere saa buy waree ñëwaat day woote maa xaaru leen ma kooku kon ku am Pastef la ñi ñaan rek lépp li nga xam te ni bëgg nañ koo sumb ci BNTV Sénégal wala boog ci benn production bi société bi moom mu am ci lu kawe jotam ci barke borom Tuubaa ji ko koy ñaanal suñu rakk la suñu xarit la di ko jaajëfal encore une fois di jaajëfal Sasa sama doom kaddu gaa ngoog ba déwén ak jàmm incha allah jërëjëf papa Hadj Bàcc Masamba nee naa leen dafa baax rek di wax waaye dëgg-dëgg li lépp taxawee yàlla ak moom la ndax Chacha mënul dara walaay na barke Serigne Babacar mënuma leen moo jël plateau jox ma ne ma kaay nga toog ay nag ñi ma ko bokkal mënoon nañ maa xoolee beneen bët Hadj Babacar lu ma neex laa koy wax wallaay nazim te mësta mer mësuma wan kanam goo xam ne kanamu dama mer la boobu ba léegi mi ngi ànd ak man yow sama waaye nga Hadj Balla Dia ñu tuwaarkal la ñu ngi doon ànd ak moom seen plateau ko Serigne Thiam mi nga xam ne day jugee université ñëw uniquement pour seen plateau koor
nekk nit ku jàmbaare waaye soxna Khadija Sy wallaay jàmbaar la si lu mu doon. acca moo ko gërëmal ma Khadija Sy kon bàyyi ko sa loxo. wallaay soxna Khadija Sy jàmbaar la si lu mu doon parce que day nekk këram xam nga yor njaboot dafa métti nga boole seeg sa liggéey mais plateau koor da ngay ñëw nekk jàmbaar. baal ma nag foofu dama lay dog nag parce que maa ko war a mën a wax muy Khadija Sy tamit dafa def lu rafet ni ma koy waxee si oustaz rek du laaj ndeysaan ñaar dërëm ci essence waaye Khadija léeg-léeg xam nga booy xool dëkk bi dafa xaw a metti damay jékki-jékki ne ko man de li ma yoroon jeex na tàkk te ñoom sasa dañu war a ñibbi nangam yàlla xam na ko nag xam nga boo xoolee du li ñuy génne du liñ mën da ciy jàpp li ci partenaire di jàppee moom noonu lay jàppee moom Khadija bokk ci kër gi ba pare di génn xaalisam nag di ma dugal dama comme jeexal nga teel lii ba nangam loolu kon tamit faa ñu tudd ko ndax dañoo génn ci jafe-jafe loolu mënul ñàkk kon xam ne ñu ngi ci yoon di jóg waaye nag doole ji comme bëriwul moom bokk ci kër gi ba pare nag léeg-léeg bu jafe-jafe amee moo naan ñoom sa saakat fi ñi bi nangam baal ma jàppale la ci paas yi kooku tamit dañ koy wax rek te yàlla tax jërëjëf si Malick yàlla ful xéewal gi yàlla dooleel la ko yàlla boo ko ñàkk si darajey Seydina Mouhamed waaye nag boobu ba léegi ñi nga xam ne ñi ngi jàpp suñu plateau koor nekk suñu sponsor waaye ñoom nit ñu baax lañ wax dëgg neex yàlla ndax oustaz plateau bi mën naa ni lu ndaw la waaye mën naa ni nekkul lu ndaw plateau bu tubarkàlla bu mag la waaye nag xeebuñ ñu benn yoon ñu ngi jël seen alal def ko suñu plateau koor lijjanti wuñu li ñuy def ak li ñu deful xooluñu ba xam ni mën nañ émission wala mënuñu émission mais confiance la ñam si ñun jël seen xaalis dugal ko suñu gafa Soda Pouye Fashion centre commercial Touba marché Zeg yàlla na place yi yokk si barki Seydina Mouhamed yàlla na doon ay place yi place yaakaar naa ni laal nga plateau koor daaw laal ko ren te gis nga si yokkute Tako création la reine du foulard kër Massar bañ fay dem daaw place bi yeggul woon wax dëgg neex yàlla mu dalal ñu nekk nit ku jàmbaar nekk jigéen ju bari valeur wax dëgg neex yàlla ren nag yaakaar naa ni gis nga yokkute te wax dëgg neex yàlla li ma leen di wax rek seen plateau koor laal yokku la waaye jaajëfal nañ la bu baax a baax ndax jël nga sa dara dugal ko suñu biir gafa ëllëg tubarkàlla bu BNTV di dem dëgg-dëgg di ngeen doon ñi nga xam ne duñ leen mës a fàtte Médoune création Sicap Mbao moom tamit jàpp na seen plateau koor Fallou Ndour boiserie Xelkom mi ngi fii si rédis bi di liggéey ay lal yu rafet macha allah keroog biñ koy jël interview ndeysaan préparé ko waaye dafa bàyyi lépp ñëw wax dëgg neex yàlla jàpp seen plateau koor ñu ngi koy jaajëfal Lamp Fall te si Abdou Ndiaye Baye Fall yow doo gan si ñun saka plateau koor nga daal di dikk tubarkàlla buñ la waxee sax nga ne bu ngeen ma wowul woon sax maa ngi si biir amuñu sa fay ma nga fële sa caaroy gaar di jaay ay tissu yu baax korité bi dem leen ngeen daw seeti ji ko soxna Fatou Kiné Ndiaye complexe Serigne Fallou couture nee naa tubarkàlla yëre yu baax yi ak marque yu baax yi ak ñaw yu set yu leer yi tubarkàlla sama yaayu ko yor wax dëgg neex yàlla ren tubarkàlla dolleeku nga suñu plateau koor waaye tamit café Touba cant gi boobu ba léegi moo ngi fi te mosuñoo bàyyi benn yoon café gu set gi café gu sell gi waaye wali rasul mu Cheikh Mouhamad Fadal ma nga fële sa jaxaay nee naa leen tissu yu baax yi mook Abdou Ndiaye Baye Fall ñoom ñoo koy jaay yow tamit tubarkàlla laal nga yokk tey yàlla nga gën a yokk si barki Seydina Mouhamed kër Mbay Fall fii la nekk nii lii ñuy defar nii muy consommé local bi sama yaay Penda Wade moom moo ko jiite ñuy jaay tubarkàlla ay produits yu baax mais yu set yu sell wax dëgg neex yàlla groupement kay baax ñi ñoo nekkoon samay sponsor seen plateau koor waaye nag tubarkàlla ma ziyaar ki nga xam ne dëgg-dëgg mënoon na maa aaye ma bañ a dem liggéey ci muy Serigne Saliou Ndiaye nekk sama borom kër oustaz bu su ma tardé nii wala ma toog nii tey ne sama yaram bi xaw naa jagadi danaan mu jugal dem li liggéey ci ndax danga koo sekk ak say mu maroomu gor te yow waroo doon kii kàdde li liggéey bi bàyyi ma liggéey ak sama sago wax dëgg neex yàlla bàyyi ma liggéey ak sama sago nekkul borom kër bu may dawloo nekkul borom kër boo xam ne daf may xoxatal wax dëgg neex yàlla bëgg na ma fonk na ma Njaay li nga bëgg yaa ko xam yàlla la ko suñu borom defal li may wax nag sama xol laa ko tibbee bàyyi naa la ak sa soppe ba Serigne Cheikh Saliou wax dëgg neex yàlla moom mu Serigne Saliou bàyyi naa la ak moom yàlla ma yàlla fayal yàlla bàyyi ma ak yow sama goro bu baax bi Adja Koura Kayta sama goro bi nga xam ne merloo ma benn yoon dóoru ma benn yoon mais saagaw may tamit benn yoon bëgg na ma ba maa ko gënal doom ji mu sukk jur sama yaay rokkay daf maa bëgg ba des fois dama naan daf maa ragal wax dëgg neex yàlla sama bàyyi ngañ ma nga sa kër ga warkàlla sama nejaay mi ngi si biir kër ga waaye xale yi nga xam ne ñi ngi si biir kër ga nekk samay jarbaat bëgg ma loolu Faamata Jéen njëkkoo si saako bi rek pompiteer bi tuwarkàlla nëpp jaxeerang fa Mariam mang fa Mariam mang fa
ni ñu koy waxatee sax Binta ngi fa ñooñu samay jarbaat lañ préféré ma nuyu leen ziar leen seen plateau koor fii si biir BN TV Sénégal ñancoo ñu koy wax Seeku Sané bu baayu Abou Soufiane waaye tamit waayu Abou Soufiane waayu Serigne Saliou tubarkaal dafay ñëw ba mu rafet ne ma am nekk sama jëkkër bëgg ma loolu fonk ma ñi ñoo jàpp sama plateau koor Anita Faye naaru Mariama Ndiaye wax dëgg neex yàlla tey oustaz sax moom moo ma solal dafa maa maquillé ba pare génn yére ne ma am demal nga def plateau koor barki Serigne Babacar Sy nekk nit ku baax nekk nit ku jàmbaare sama digganteeg yow li ma leen di wax rek du diggante maquilleur ak maquilleuse déedéet sama digganteeg yow lu yàgg la te yàlla na sax dàkk Aïcha Faye mi nga xam ne tubarkal la jàmbaar la si lu mu doon waaye gaynde la dafa maa bëgg ba yemalewu mag lenn dafa yëkkati alalam di ko def si man bëgg ma loolu xale ya nekk sa kër ga ñoom Aziz ñoom Adama ñoom Baxaw ñoom ñëpp ñoom taa ñoom Sidiya ñoom ñëpp nuyu naa leen ziar leen seen plateau koor la woon fii si biir BN TV Sénégal waaj leen plateau Korité mi ngi ñëw ak lu leer ak lu neex ak lu nice